asalaamaaleykum wa rahmatullahi bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi ak soppe yi njabootu Sëriñ Abdou Khadre ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm ci mboolem yi way yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay ci lépp lu jëm ci Sëriñ Abdou Khadre liggéey bu leen woote rek taxawaay rafet yi ngeen ci taxaw yëpp ñu ngi ci sant ci turu Serigne Cheikh Mbacké ak turu njabootu Sëriñ Abdou Khadre gépp day mbégte bu baax rek di leen fàttali bis nga xam ne baax nañ ko def di ko siyaare sunu kilifa sunu Serigne Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadre alxalifa Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñu def an bu jot ñu ko daa siyaare fii ci kër gu mag ci kër Sëriñ Abdou Khadre ren nag ñu am digal ci jàpp ko ci 11 mai incha allah fii ci këram gi ci kër Sëriñ Abdou Khadre gi ñu ko daa defee ci takkusaan gi ñu koy yëgal bokk taalibe bi yëpp nag di ko yëgal daayira yëpp di ko yëgal waa fédération bi yëpp yi nekk Tuuba Mbacké waaye ak yi nekk ci biir réew mi yëpp yi sax koo man rek ñëw fekk si ko waaye di ko yëgal xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi di ko yëgal mboolem dëkkandoo yi ñoo xam ne bis bi bisu Sëriñ Abdou Khadre bisu njabootu Sëriñ Abdou Khadre la bisu soppe Sëriñ Abdou Khadre la ñu ci woo ñëpp di ci séntu ñëpp ku ko mën nga teewe si ko ndax lépp xéewal la lépp jàmm rek la ak yokk ndax ak njaboot nit ak soppeem ak i taalibeem ñu daje yiw rek moo ciy jóge waaye nañu gis ko ci Sëriñ Abdou Khadre kon nag ñu ci woo ñëpp nañ ci am pas-pas bàyyi suñu itte bàyyi suñu soxla ñëw fekke ko bu fekkee siyaare sëriñ bi mu jox ñu ay ndigal yoo xam ne danañ ci mën a jariñu fii ak ëllëg ñaanal ñu suñu bor gën a yeewanal mbir yëpp gën a jàppandal mbir yëpp kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu teewe si ko incha allah le 11 mai fii ci kër Sëriñ Abdou Khadre ci woo ñëpp ba daayira yëpp waaye ñu ci woo soppe yëpp ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak mbokk yi ñëpp ñu ci woo ñëw fekke si ko ànd ko ñun le 11 mai ci kër Sëriñ Abdou Khadre jërëjëf ñu ngi séntu ñëpp.